ziar kontaanee jox cër mbokku àdduna ziar kontaanee jox cër mbokku internetu C'est le bon TV konaa mbokkum réew mi ci seen émission mbedd mi feggoog suma xarit sama doomu ndey Alaaji Mbay Logique waaye ñun ñooy faral di wax ku yor ñaari junni yoo mayal ku la neex mais soo bëggee dégg-dëgg jàppal C'est le bon TV waaye nag dooley jën ndox la dooley saxaar raay mais dooley site internet page YouTube abonnement commentaire partagé kon ñu ngi jaajëfal ñu nekk ci commentaire bi partagé beeg lépp ñoom Assou Noël ñoom La Lyon Adama La Lyon borom Paris ah ñoom Laurence Mendy Ali Sey numéro 2 Saloum TV ah ñoom Bébé Modlo ah Koulim doom matal ñoom Morsila ah Ahmed Diop Dubaï Koulim Ahmed Diop Dubaï ñëpp rek mais dañuy ñëw mbay comme actualité la ñuy mës di waxtaanee tey dafa am rubrique bu ñu tàmbali ci émission mbedd mi muy football laa lay wax keroog dalal nañ ci salaam ne ko football lan lay wax xaw ma nag dégg na luñ ko wax ci football xaw réegul Ahmed Ndiaye tey lañ dal laay jaw diggante jàmm gën ba Apex koo ne Ahmed Ndiaye ci football xam na ko wala du noonu. kon footballu démb ak tey moo tax ñu tuddee ko laay jaw Asmara 68 dama lay wax. kon suñ ko dalalee ci rubrique bi ñu naan football laa lay wax ci période coupe du monde jaadu na. waaye dana duggaat assemblée nag ndax mbay assemblée taay ñoo xew de. mbay assemblée ñoo xew danañ fa dugg ndax am na lu fa xew ndax Aminata Ndiaye wàññil ni nga nekkee. ndekete wàññiwul. Aminata Ndiaye ñii bi dañ koo duma. ci digg assemblée lañ ko duma. xaw ma nag lu tax ñu duma ko ak duma yi jaadu naam jaaduwul. comme fii moom ñaari junni dañ koy gàntal ndax dëgg. dinañ wax dëgg ak liñ ci xalaat ah mbay ak ñaari junni dégg laa ni mu neexee kon balaa ñuy sori dañuy bàyyi suñu gan mu nuyoo après ñu ñëw nga nuyoo ñu song waxtaan wi Ahmed Ndiaye Asmara 68 su ma nee nuyu naa loo may wax. waaw maa ngi lay fay Kona waaw xam naa sax dag may sànni xeer quoi parce que Asmara 68 moom xam naa moom vraiment xaaju mu bay ñëw jamono quoi mais maanaam comme dañoo nekk ay sportif. waaw. et puis domaine bi nga xamante ni mooy football ñu xam ci lu bari ba ñu nekkee xale ba léegi ñu ci doon foowee di pratiquer di ko suivre bon loogu dañ ci am ay toute notion quoi am luñ ci xam lu bari waaw loolu moo tax affaire yooyu. jërëjëf waaw jërëjëf. jërëjëf kon. kon leeral na Mouhamed Ndiaye xam naa ni boo xoolee ñaari xar kanam yi nga séq nga xam ne deret da ko wóor mbay su ma la leen nuyu naa la ak waa ji ni ngi nuroo ngeen de. waaw kon maa ngi lay fay di nuyu waa. Apex nuroo ngeen lool Apex ak waa Tivaouane Peulh ak waa jàmm gan di nuyu waa àdduna di nuyu sama mbokk yi baax yi muy madame Guèye ak borom këram di nuyu Yande Guèye doo ko réccu ak monsieur Loum ku la safoo nga faale ko doo ko réccu waaw parce que ñoo dañuy bégee doo ko réccu di nuyu ñëpp ñoo xam ne ñuy suivre ci biir internet bi te def commentaire di wax ci ñun lu rafet ñu nuyu ñëpp di ay sa selvi waaw ndeysaan damay lire commentaire da ngay jooy turi doo leen mën a jàpp da ngay jooy da ngay jooy da nga xam ni ndeysaan lii rek moo ñu mën a boole dañoo bëgg te C'est le bon international mooy loolu lu ñu wax mooy loolu C'est le bon mais international C'est le bon international mu da lay yóbbu fu ne fii daay toog ñu yóbbu ba États-Unis jàllal ma Canada fu ne waaye yàlla baax na ñu ngi nuyu ñëpp di bëgg ñëpp di nuyu seen cameraman bi woon Iris waaw du kenn du moom di nuyu Ama ci lumière bi Ama kenn bari du moom kenn du Ama waaw mais ñu ngi nuyu beneen Cheikh ñu ngi nuyu Cheikh mooy administrateur foyer waaw Apex Cheikh Sarr maa ngi jàmbaar la ñu ngi koy nuyu moom tamit ak wan ci li wan sama wan ma waaw di liggéey bu rafet sama wan ma kon Mbaye ñu ngi lay sant yow it ci nuyoo bu am solo bi waaye dama laa laaj yaa kii nuroo ngeen de waaw xanaa da ngeen am lu ngeen bokk lu bokk nduroo da ngeen a bokk dañoo bokk waaw boo xool déedéet baaxoo yaa ngi laay jaw nuyoo ngeen de kon boo gars yi loolu mooy nuyoo bi day am tuuti divertissement pour ubbi waxtaan wi yëngal tuuti affaire yi mu neex tuuti comme niñ ko faral defee ñu ngi nuyu Mansour Diop numéro 2 fële ca Mbour di nuyu sam papa Tafa Gueye ah bébé Modlo ca Italie ah champion yooyu patriote yi mbëri nag dafa bëri ay patriote ak Double Tyson ñooñu ñëpp ay patriote ay Balla Samb ah Lassana Cissé mbër yi léegi dafa bëri ay patriote de mbër yi léegi gars yi dañu ay Gris Bordeaux Gris 2 patriote bu mag a ngi noonu Gris 2 ndeysaan ak patawaay bi noonu la nekkee patriote ndeysaan waaw dafay gëstu àdduna di déglu ñoom Thomas Sankara ni nga ko gisee noonu révolutionnaire la de c'est que nag am yaram bi rek moom jaaxal ndax révolutionnaire daawul pata non comme waaw révolutionnaire daawul am maas te Gris daa am maas xëy na jamono mooy changé nag amee yaay Gris 2 est-ce que jekk na ci révolutionnaire dafa maas de Gris 2 waaw ah day na waar de Gris 2 maas révolutionnaire xalaat bi may bëre xeex bi sànni la ma naaj lay xeex moo tax am Grèce
bàyyi ko man nag dinaa la yàq ba dina xam ne yàq naa la yow da nga maa tax nag waa sonal Gris 2 jekk ko révolutionnaire bayal nit ñi jàmm révolutionnaire dafa laaj mouvement quoi te bu amee yenn maas yi moom ak xeex naaj bi tàng sànni xeer jàdd koñ yooyu Gris daa yaatu boo koy sànni ko jam macha allah dafa yaatu kon nag le grand champion Gris 2 jëlal loolu waa Sela boo ñoo la may loola kon Mouhamed Ndiaye ñu dugg ci biir du sujet que équipe nationale dem na fi nga xamante ne mooy 8e de finale gëjoon nañ fa jamono ba 2002 lañ fa gëjoon suma juumul donc il y a 20 ans de cela waaye ci biir loolu am na pays africain yoo xamante ni toog nañ naka nga ko jàngatee balaa ñuy dugg sax ci match Sénégal Angleterre qualification yi ni mu demee ak équipe africaine yi ni ñu xawee passé à côté nan nga ko jàngatee. non les équipes africaines ne sont pas passées à côté quoi parce que boo xoolee prestation 5 représentants du continent muy Sénégal. Ghana comme Afrique de l'Ouest nga jël Maghreb jël Maroc Tunisie jël benn Afrique centrale muy Cameroun ñooñu prestation de haute facture nañ def parce que boo xoolee Cameroun comme ni ma la doon wax rek keroog parce que coupe du monde match de poule yi dafa nekk phase championnat kooku phase championnat lay doon premier match boo ko pertee rek yaa ngi dugal sa bopp dos au mur comprendre nga léegi pour nga rattrapé wu jëliwaat ko day metti moo tax à chaque fois jéem a assuré rek sa premier match wala nga bañ am défaite. ci compétition perte premier match risque la. risque waaye parce que une compétition de très haut niveau comme coupe du monde bi ñu jógee nii kooku perte sa premier match loolu risque bu rëy la. mais kon Sénégal ay jàmbaar la ñu dañu perte seen premier match. mais ñëwaat parce que boo xoolee Cameroun match bu mu perte contre Suisse moom am na fa ay 2 occasions franches. yoo xamante ni ay face à face au gardien ñu raté ñu manqué occasion yi waaw ba bêtement ci nañ encaissé bii bi deuxième mi-temps bi ci nañ encaissé bii boobu te bii boobu moo la andi seen élimination nii tey parce que tamit boo xoolee benn équipe bi nga xamante ni mooy Brésil nga xam ne bokk na ci parmi les plus grands favoris de cette compétition mu ñëw tenir ko en tête éliminer ko dóor ko 1-0 vraiment loolu dafa nekk loo xamante ni. bii de Vincent Aboubacar. non du vétéran sax. waaw moom premier match dañ ko tegoon baax de loolu. est-ce que erreur lu Rigobert Song nga yaakaar. si ak expérience bi Vincent Aboubacar am. si erreur Rigobert Song la. parce que deuxième match bi ba ma gisee ci banc bi laa ne sama benn copain ni gis nga kii man de xaw ma Choupo-Moting c'est un excellent joueur parce que temps mi ngi def ay performances Bayern ces derniers mois mais Vincent Aboubacar c'est un renard de surface il est très technique il joue bien il est très habile devant les buts devant les 16 mètres tey dugal mais tey xool bii c'est un bii très bii attaquant la parce que fu mu jógee dafa coupé trajectoire bi cax bal bi oui da koy wiccax te gis nga xam waaw te xam nga Ederson c'est un excellent gardien mais dañ waay bal bi day ñëw rek xool constaté dégâts bi dans ses buts mais Mamadou Niang mos naa dugal bii bu toll noonu nag dafa mel ni contre Sénégal Égypte xam naa football xam nga su ma nee football laa lay wax ñu xool ma sama biceps yi ne kii mbër la football laa lay Sénégal Égypte Sénégal Égypte boobu Sénégal Égypte la guichet fermé parce que Lamine Diatta xam nga tànk bi dafa neex moo ñëw ci couloir droit bi andi corridor bi Lamine Diatta wiccaxu ko dafa xelli Mamadou Niang wiccaxu ko ci camp yi kër gi fees dell léegi mu nekk 1-1 waaye Mamadou Niang c'est un excellent gardien c'est un excellent attaquant parce que fan yi maa ngi doon wax ne ñun équipe bii bu ñu amoon attaquant bu mel ne Mamadou Niang Sadio ñëw complété ko ci boor bi ban coupe bi day tegu suñu loxo dañ koy jël léegi Ghana si Ghana lañ nekk waaw Cameroun aussi dañoo am ay jeunes joueurs yoo xam ne dañoo manqué expérience ci compétition comprendre nga loolu mooy seen problème mais vraiment bu ñu travaillé ku mel ne ay kii Ngaba la seen excentré boobu vraiment c'est un grand attaquant waaw joueur bu mag la waaw mais Ghana nag Ghana nga yaakaar ne ñekkul dañu manqué tuuti maturité non Ghana am na si kay Ghana moo gën a manqué maturité sax Cameroun Ghana moo gën a manqué maturité Cameroun parce que Ghana ñi nga xamante ni ñoo les expérimenté comme doomu ayu yi comment dirais Jordan Ayew André njabootu pële gi waaw njabootu pële gi waaw parce que boo xoolee Ghana seen coach bi bokk na lu gën a éliminer Ghana parce que boo xoolee seen
premier match ñoom ak Portugal Jordan Ayew moo perte bal bi Portugal ñoo dugal 3e bi te tey Jordan Ayew il a fait la même chose encore. da ko répété parce que il est très nonchalant dafa nooy booy dafa nooy parce que lan moo tax muy football. man loolu ma jaaxal te da ngay bàyyi mu terminé mat si complexe la parce que seen boy bi nga xamante ni keroog moo dugal contre Portugal. kii la waaye dimbali ma waaye kii Mouhamed kii Kudus. non waxuma la Kudus. waxuma la Kudus Kudus c'est le meilleur africain man ñi ma gis africain yi ma gis ñu football ci moom. contre Corée. très bien waaw dama faat tur bi. xam naa parce que kooku. joueurs yooyu da nga lay jël jox leen seen chance ñu football. te gis nga tey ba mu duggee nii beneen gànnaar nga gisaat. parce que Jordan Ayew dafa nekk joueur boo xamante ni. dafa nonchalant. te coach bi nag élimination. seen barke bàyyi la ñuy footballé ay doomu pëlee lañ rek ñu leen di dugal. waaw parce que sport amul loolu sport performance la. ay sa baay moo fi nekkoon di jouer kii la comment dirais-je. du ndono. Passez-moi l'expression. comme ñu ne waa légende très bien ñu ne comme ça bàyyi légende la ci waaw légende la léegi yow da nga war a ñëw. bon da nga war a ñëw jël sa trace bàyyi wala dañu war a titulariser force loolu du yoon. loolu waxul dëgg. parce que boo xoolee Pelé. le Pelé le roi des ballons. doomam bu gardien c'est un gardien de but. mais doom waaw Pelé. Pelé bu Brésil. Pelé bu Brésil. moom da daan dugale doom ji ñëw ne doon góol. nekk góol mais doom ji il n'est pas performant. moom prouvé wul dans le haut niveau ba nga xamante ni ñu bëri. kooku du mën a performant sa baay mënta dugal. dugal kooku mënta performant Ahmed ñu ñëwaat ci yow. Ahmed Ndiaye ku ko dégg football. ku ko dégg démb dégg tey. waaye Babacar su ma la xew ca assemblée nationale dinaa ñëw ci match Sénégal qualification bi ak moom ak Angleterre. Maroc exploit bi mu def xaw ma exploit la xaw ma mérite la di ngeen ci wax dara ndax looñ ci wax du deñ Mbaye déglu nga Ameth Ndiaye ñi bi xool nga yi duma yiñ ko duma. ñaar dinañ ko de. su ma nee noo jàngatee mbir yi loo may wax. Aminata Ndiaye waxoon nañ ko mu wàññi ni mu nekkee tegaloon ko fooy Souleymane Faye xam naa dafa dégluwul xaw ma dafa abonné wu Sélébo TV. xam naa nag dafa abonné wul loolu day erreur la abonné leen Sélébo TV ndax dina leen taxaw moytu loolu leneen. ndax fii lañ ko waxee Aminata Ndiaye wàññi ni nga nekkee waay. lii du noonu. mu xaabaabal daw dugg ci pas-pas si jàmbur. mais na mu ci duggee sax loolu politique la. entrée ba mu ca def. gis nga bu fekkee da ngaa nekk sëriñ dugg si politique bul bañ xas bul bañ saaga bul bañ jànni. parce que politique Sénégal dafa am nu muy doxee. bokkut ak yeneen politique gu Sénégal. politique Sénégal laay wax. politique gu Sénégal. waaw boo nekkee kilifa boo demee ba ne ñaari nit commencé laa bëgg rek lenn looy def da nga ko war a xoolaat. parce que ëllëg moo tax moom dugg na ci politique nekk na koo xam ne moo day rivalité ak Macky Sall. chef de parti la Macky Sall di chef de parti ba nekk ay gars moom sax danaan Macky Sall. Sonko di chef de danaan Macky Sall sama cortège bu ko bëggoon a kar waaye bu ko karoon dina ko digaale ak moom. te gàmmu la. donc Macky Sall dafa am ñu ko yaakaar am ay njaboot. Macky am na ñu ko yaakaar. waaw nit ku ne kañe sax am ñu leen yaakaar ndax fu ne ni bu deewoon am lu ko lekk kooku yaakaaroon na kañe gi dee. yaa ngi attention Mbaye Macky ku ko yaakaar. mënum du xajum fii émission 30 minutes la Kora loolu après dañuy toog waxtaanee ko lañ koy dagg. mais waa Sénégal amuñu droit xam Macky Sall ñu ko yaakaar Moustapha Sy lañ la wax nga wax Macky Sall. non dama la expliqué dafa laay wàcc Mansour Faye am na ñu ko yaakaar am na njaboot te keroog dañ koo taaj ak ngel mo set ba di ko joxañ di ko wax muy muñ di reetaan te xam ne lii ni koy wax mënu koo bañ ndax moo ci dugg. mais moom ministre la dañ koy wax xaasu Sénégal war dañ ko mën a taaj. Macky Sall mi yor xaalis yëpp nag xam moom daa jël daay sàkk jox ko. non Moustapha Sy yorul xaalis Sénégal bu gel bi waru koo taaj ci assemblée bi nga yaakaar. déedéet dane gel bi da koo taaj de. wala taaju ko histoire retiendra dafa wax loo xamante ne dafa xewoon mu wax ko leeralaat ko ñam ko leeral. non Moustapha amoon na peut-être amoon na yéene ànd ak Khalifa Sall si kaso bi mais procureur bu ko woowul nag day dem farfoon. non jaayante am na peut-être ndaw si fa bëggoon mu jaayante te sëñ bi jaayantewul yaa ngi dégg comme sëñ bi jaayantewul mu nettali jaayante gi loolu anecdote bi xam nga histoire moo tax histoire booy créé dara nit ëllëg moo tax moo wax naa la ko sànq parce que li mu waxoon bu fekkee dafa dem fekk ko foofu ñu ne ko duñu jël tëj mu ne da ngeen ma tëj ñu ne wóor nga tëj boobaa kooku nag moom dem na ñu dañ koo bañ a tëj mais demul donc léegi histoire ñëwaat na ba nettali ko ndax moom fàtte woon na daa war na ñu wuyu ji si ànd bi la bokk léegi comme jot ñu ko tëj fomm nañ ko mu nettali ko peut-être am na ñoo xam yaakaar nañ ko bokk wala woog ci politique lañ ko yaakaar ñu jug dóor mais dóor ci boppam dañ ko aaye ci réew waxuma dóor jigéen waxuma da waaye lañ teg sax ca ndaw si na moo koy dóor loolu la àndal mooy xale ba nekk ci biir
ay droit de l'enfant war la fay fekk jigéen ji wérul naa nga may naan yooyu xam na ñii xam nga yow fekkee baaga doy na non dama la expliqué da leen ensemble lañ nekk te ensemble jaaxaan jeexalu ko ci plénière la non léegi man maa la laajoon doy na quoi damay bañ ñu jël suñu te yow doon yaa ngi xuus parce que Moustapha mën na am amoon na yéene dem kaso mais yéene ji yeggul ni loolu ci loolu lañ nettali ndaw si nee na amoon na yéene mais jot a dem ci loolu la wax de man li ndaw si wax laay wax dëgg fa yàlla waxuma dara procureur mënoo ñëw rek ne tëj leen ma ñu tëj la non da ngay jaayante ba ñu xam ne yow jaayante nga waaw léegi baax na am problème léegi mais duma yi nag duma dañ ko aaye ci réew mi non duma dañ ko aaye ci réew mi waxuma nag naan duma jigéen ak jigéen ni ko favoriser te instant Sénégal bañ ne ba dañoo indi sax loi boo xam naa sa jabar sax am na fu ngeen yegg da nga kaa violé kon doore yi mënoon naa ñàkk waaw ñaan droit de femme ay criminalisation viol yooyu yëpp xam ne yëpp jigéen moom loi yu 10 yooyu ay 10 ans ko xam boo ko laalee rek mën nañoo tëj 10 ans laal waaw maam laal mooy laal façon mu ngi koo dóor mbaa ngeen séq dara ñoo koy laal yaa ngi dégg loolu nga jàpp ji ci assemblée nationale dóor ko ba këdd ko mu daanu daan ko jël bu rëy mënoon naa ñàkk ñëpp di ko gis kooku xool ñu wax ma ne waaye tëj waaye seen malaanu kii daan amul temps di ko dindi mënoon naa ñàkk léegi Mbaye nañu ñëwaat ci li ngay wax am na solo Mbaye képp koo xam ni dama koy wax keroog di ko waxaat képp koo xam ne dugg nga ci politique ak politique gu Sénégal ni mu demee noo def ñu dóor la ay xeer waaw saaga affaire de fanatique nag laa gis ci mbir mi man kon man sama jàngat personnel affaire de fanatique la mooy que waa ji taaliba Serigne Moustapha Sy la mais ca assemblée ba gel bi man gisuma kàddu yu mu fa yëkkati lu jër saaga ak lu jar saaga parce que dafa rappeler rek li Serigne Moustapha wax te loolu comme bataille la Macky Sall c'est un chef de parti Ousmane Sonko c'est un chef de parti mais Moustapha Sy aussi c'est un chef de parti kon su waxee jëmale ci politique ngir déstabiliser un chef de parti comme moom ndax ñu ngi déstabiliser chef de parti am loolu war nañ ci am entendement mais naan ay non sunu ngëm-ngëm attention yàlla sunu borom fii Sénégal sax lu ne lañ ko fiy yekk chaque jour nga dégg ku taxaw wax yàlla lu ko neex avancé te yàlla si boppam amul unanimité yonent bi sallallahu alayhi wasallam chaque jour ñu caricature ko fii Sénégal ak Sëñ Tuubaa Macky Sall képp am na article 80 mais mag ñooñu ñëpp kenn amu ci article 80 lu neex la ñuy wax yàlla kon Serigne Moustapha Sy il n'est pas à l'abri parce que moom it day def gàmmoom tudd ay nit wax leen la mu xalaat te pourtant loolu sax du ordre du jour ndax gàmmu waxtaanu yonante bi lañ fa war a wax mais chaque jour dina def gàmmu tudd ay nit wax ca la mu xalaat kon su xale bi taxawee ca assemblée ba wax li mu xalaat ci Moustapha war nañ ko mën a dégg wala buñ ko mënta dégg ñu naan glace wala ñu dugg jënd benn baaralee bu dee moo ngi am ba tey benn meew bu sedd naan ko sa xol féex ndax dóore dafa xewi dóore moo mën a ñàkk bu dee dëgg la ñuy waxal te yàlla tax te ñun dañoo ibbi seen bii ne ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex ak ñaari junni nu mu neexee waaye ku bëgg a dégg dëgg na nga ñëw ñu wax la ko kon nag opposition pouvoir la Guy Marius Sagna nekkee ca assemblée ba loolooy nekkinu assemblée la fa ñoom Abass Fall nekkee ak ñoom député yi loolu mooy débat mais nag tey jii ki dóore nii dafa yàq lépp Mbaye fi mu toll nii yàq na lépp ndax xam nga yàq lépp niveau débat bi fi mu nekkoon demoon na ba parti au pouvoir attanatuñ ko opposition bi dañoo indi ay argument di taaj ministre yi di leen wax li leen sénégalais yi bëggoon wax te mënuñu leen ko wax tey jii dóore bi damay effacer lépp parce que dóor jigéen dafa nekk suñu aada ñun donte nag damay dégg ay nit sax di xaw a def apologie de la violence faite aux femmes mooy naan non dañu instrumentaliser jigéen bi mais yow comme xam nga ne dañu lay piéger jël jigéen boole koog yow pour mu lay saaga pour nga disjoncter mer mais yow comme xam nga ko mais waroo leen fekk si loolu mais tey député yi dóor jigéen bi nii tey dañoo tombé ci piège u ñoom Farba Ngom xam nga Farba Ngom taxawuñ fii ne la moom ruube la nekkee assemblée ñoom ñoo léegi nag dañ leen tegal mu ngi mel ni nga teg fiir rek teg ci këpptal parce que jaay ñëw pëtëx si te loolu mënoon na ñàkk soo demee bañ lay woowee élu du peuple war ngaa jomb 7 millions ñu jël la si war ngaa jomb jàpp jigéen wa nga koy xoos wala nga ko dóor ndax loolu fajul dara dóor bi nga ko dóor kooku weesu na yar Ameth Ndiaye xale bu jigéen bi weesu na yar ami yi bi mënatoo koo yar mënatoo koo yar li nga koy yaree mooy nga gën koo yaru nit am na nu muy toll at yu muy am réew yow li nga koy yaree gis nga nit am na at yu muy am bàmmeel rek moo ko mën a yar Ameth Ndiaye nit am na at yu muy am yaayam mënu ko yar kenn mënu ko yar bàmmeel kese moo ko mën a yar kon nit am na fu muy toll waru ca takkal say loxo yàq ngeen lu ngeen mënta defar yéen député yi jàpp ndaw si nga xam ne jarul dara di ko dóor dafa mënoon a ñàkk balaa may dee nag ñu naa ay ngëm-ngëm Serigne Moustapha Sy bi mu demee ba nekk chef de parti la war a accepter lépp loo xamante ñu koy yëkkat di ko teg ci deram da koy accepter yéen ñi nga xam ne tamit da ngeen ko bëgg ngeen accepter ndax seen Serigne moo dëgg ci benn milieu boo xam ne milieu bi c'est critique milieu bi nga xamante ne heure boo ci duggee ay nit dinañ la jox ay kàddu dóore bi mënoon na ñàkk kon Ameth
dinañ la ci laaj sa xalaat waaye nga dugg directement ci match Angleterre ak Sénégal ak ban classement ngay proposé ak naka nga misee mbiri mais di nga wax lii sa xalaat. waaw dama ci il faut ma laal ci il faut ma barkeelu ci. moo gën a rafet sax. parce que dama wax ni politique c'est du fair play. parce que sëriñ bi sëñ Moustapha Sy boo ñëwee créer sa parti politique ba pare ne da ngay jongante donc da nga war a nangu. moom sax nangu moom nangu na ko. man jàpp naa ne Moustapha Sy kii dóore nii su déggaloon Moustapha du dóore. parce que Moustapha Sy nang moom mi toog gàmmu di critiquer ay doomu jàmbur. non Moustapha Sy li nga ko wax yëpp mos a dóore moom. de moom mës naa def gàmmu sax gis mu dóore wala mu dóore lewul. waaw dama lay laaj Moustapha Sy ndax mës naa def gàmm te deful révélation boo xam ne ñëppay dar seen gémmiñ te ci ay deru nit la koy teg. kon tey moom suñu tegee dara ci dara man jàpp naa ni moom en tant que personne gëw ma ni moom bu doon moom la dina dóorale wala muy dóore. non du xalaat dóore. parce que mi ngi mel ne comme maa ngi yow ñuy waxtaan nii rek xam nga argumenté nga andi say argument man andi sama argument te tamit ku ci nekk day garder say neer. comprendre nga parce que loolu mooy Sénégal. ensemble bi dañu nekk foofu pour di def ay débat di voter ay budget nangam ak nangam di voter ay loi pour l'intérêt du pays. léegi bu fekkee yow da nga bokk ci parti sëñ Moustapha Sy bu ñu waxee dara ci sëñ Moustapha Sy waxuñu sëñ Moustapha Sy en tant que chef religieux mais dañu wax en tant que chef du parti dugg ci cadre politique mais pourtant femme bi man lu ma jotee dégg nii mu wax mais loolu c'est pas méchant de. waaw yow c'est pas méchant loolu dara méttiwul quoi li ñuy wax ci Mari Sagna moo méttiwul parce que man waa kay Sonko lu mu déggul. Moustapha waaw léegi man du ma la dog sama laaj bi ma am na ku ma commentaire ne ma ko yow da ngaa juum yaa ngi comparé Moustapha Sy ak Sonko mais lan moo xew. daa am parti Moustapha Sy di chef de parti Sonko di chef de parti ñuy saaga Sonko di ko jiñ dëmm di ko jiñ violeur di ko jiñ salafiste di ko bëgg a rey di jàpp ay nitam di tëj léegi Moustapha Sy ñu wax ko lu ndaw lii ñu ne Sénégal day tukki. léegi problème bi yëpp lu ko gën a yokk mooy laïcité tubaab bi moo ñu sonal parce que laïc mooy lépp li nga xamante ni diine la dañ ko écarté ci fonctionnement ci institution yi ci loo xam ne luy doxal réew sur le plan politique sur le plan économique yooyu doo ci wax parce que dañ ne comme parce que loolu France moo ko créé après 1789 la révolution française parce que dañoo rayoon buur ba fa nekkoon avec la révolution française de 1789 xam nga léegi ci la ñuy restaurer la république laïque en France. parce que révolution française. waa révolution française léegi ci lañ rayé buur bi fa nekkoon nga xamante ni moo nekkoon diine nekkoon catholique ñu écarté ko wane ni bis d'ores et déjà à partir d'aujourd'hui amatul affaire diine dootul dox wax ci waaw affaire buur parce que yooyu ay loge maçonnique ñoo organisé affaire boobu waaw révolution boobu ay maçonnique ñoo ko organisé ñoo ko réactivité ñoo nekk si ginnaaw xam ko ba ñu daaneel buur bi léegi loolu nag moo ñu topp ba léegi parce que dañ naan nitu diine yi waruñu wax ci politique mais nit diine bu ñu waxuloo ci politique lu ñu ci waruñu ñu war a. moo ma jaaxal parce que boo xoolee jamono yanti bi. waaw mooy waaw jaamu yàlla la. politique jaamu yàlla fa la commencé parce que ñun. kon sëriñ rek a war a politique nag. ñun ko war a politique. parce que façon politique bi ñuy politique lii. politique ku takk la affaire font ñàkk fayda la. parce que loolu moo gën a delloo sax Sénégal ginnaaw. parce que politique tubaab bi la. léegi boo xoolee. jamono yante bi ci xalifaam yi ñoom Omar ci Ababacar ba ci Aliou ñoom dañ doon def cohabitation di def ay politique di organiser di xool waaw très bien di teg ay gouverneur ay Yémen ak yeneen dëkk yi ay Yatrib fu ci nekk ñu teg fa seen i représentant waaw di élargir diine bi mooy la politique musulmane di conserver mbind bi waaw très bien ak économie ak lépp et en plus tamit pour ma gën a ci yokkalaat Youssoufa nga xamante ni moom c'était un juif ñëw Égypte ba mu ñëwee Égypte mujj gi dafa dem ba nga xamante ni moo nekk économiste bu gën a mag Égypte dem ba nga xamante te du égyptien dem ba nga xamante ni ci xalaatam ak xamam mu nekk yonent Égypte nawloo ko def ko ministre de l'économie mu dem ba nga xamante ni dem na ba jiite Égypte nekk fa buur mooy Youssoufa waaw très bien te kooku yonente la woon te yonente yaakaar naa moo gën a fort ci suñu nii waaw léegi dama bëgg a xamal ni ki dumal ndaw si dafa juum non juumul de parce que bu fekkoon benn ponkal mbër benn géant moo taxaw foofu ku góor est-ce que dina ko dóor noonu kon da ngaa bëgg a wax lu nekk jigéen moo tax
moom loi day gën a métti. waaw léegi problème bi mooy jigéen ak góor ñoo yem. jigéen ak góor ñoo yem ci dans tous les domaines même surtout dans le domaine de la politique. kon yow jàppoon dafa juum. non juumul de loolu dafa def lu ko neex. parce que man mënu ma wax ñi wax ci sa sëriñ wax ñu ci wax boo xamante wax bu ñaaw wala dara ci problème bu débordé wul ci cadre politique la wax yow nga ñëw di ci dóore moom sëriñam ba wóor na sëñ Bamba laa lay wax mi ma yaakaar moom sëriñ Moustapha Sy sant ko loolu. non. dëgg la jërëjëf Ahmed sëñ Moustapha Sy sant ko loolu émission baa ngi xëcc dem ci jeex dama jàpp ni rek xëy na assemblée nationale débat bi ni mu élevé woon moo tax Benno Bokk Yaakaar ak Farba Ngom mi nga xam ne moo yor groupe Roubé bi teg seen stratégie rek ba wàcceewaat débat bi nouveau débat bi. fi mu toll nii niveau bi wàccaat na far force. ndax ma nga nekk ci dóor la jigéen waru ko woon dóor wéq na ko waru ko woon wéq dafa ëmboonam ëmbul. ci loolu la fi mu toll débat bi wàccewaat nañ ko. moo tax ils ne sont pas intelligents ñaar ñi jël violence bi exercer ko ci kaw jigéen jooju kooku jarul dóor dafa am ñoo xam ne da nga leen di tontoo avec la mépris. gis nga silence gisoo Guy Marius Sagna dañ koy saaga dañ ko mais day wax li muy wax ak loolu mooy grande gis nga nit moo mënta nëbb say sentiment nga am lu la naqar yonent bi nee nag góor yàlla dëgg nekkul ku am doole nee na xam nga kat mooy góor yàlla xam nga la yoon di wax mooy ki mën a mer ba pare war na meram nee na kooku mooy góor kon Ahmed dañuy bu ñu yàggee foofu duñ fay xaj te da ngaa war a débriefing assemblée neexut a jeexal dama ci cof tuuti léegi dama bëgg a xamal ni suñu mbokk sénégalais yi ñu xam ne réew pour mu dox il faut que ñu suñuy valeur ak suñuy cosaan suñuy aada suñuy diine ñu jiital ko def ko devant la chaîne parce que boo xoolee suñu kilifa diine yi ak ñun nga xamante ni ñoom la ñu war a jiital comprendre nga ñoom ku ci nekk tarixa bu ci nekk da nga war a mu dugg def ci politique ñu xam ne nag laïcité dañ ko war a jël écarté ko sànni ko ci xaj sànni ko ci fële ci mbalit bi moo ñu sonal parce que ñun dañoo war a tëggaat suñuy test réforme ko waat même suñuy système éducatif sax façon bi ñuy jàngee ci école yi dañ ko war a changer loolu waaw école Jules Ferry waaw dañuy jàngaloo ay deuxième guerre mondiale ay troisième guerre mondiale ay madame Bovary yooyu amul benn njëriñ architecture du monde ak ku ko wërloo waaw ak kan moo ko wërloo léegi damaa bëgg a xamal nii laïcité bi moo andi problème bi yëpp mais sëriñ si dañoo war a def politique sëriñ si dañoo war a wax te encore tamit dañ leen war a ormal ñiy wax ci ay idée di wax ci ay débat di xool ni avancé le réew mi ak ay jeunesse bi lu ñu leen di créer ay emploi ay pôles d'emploi waaw Sénégal naat dem ci kanam léegi match Sénégal Angleterre Ahmed Ndiaye ban classement nga gis ak yaakaar nga ni ndax Sénégal équipe bu offensif bu Angleterre bi ak équipe bi nu mu formé woon ndax Sénégal am na ay capacité yu tax yu mu mën a accéder à aussi quart de finale. waaw Sénégal am na ko am na capacité sax bu ko yóbbu demi-finale dans le dernier carré parce que boo xoolee suñu début compétition mi ngi may fàttaliku suñu CAN bi parce que CAN bi ba ci commencé football premier match ñu ñëw ba ak 94e minute doog a dugal Sadio Mané am penalty ñu dugal ko dama dem jàmm gën sama gars yi ñuy waxtaan ñu ne équipe Sénégal baaxul ma ne si équipe Sénégal baax na parce que baax na trop parce que taxawaay un géant d'Afrique la taxaw un champion parce que boo xoolee équipe boo xam ne dañ ko décimé de ses cadres jël lu mat ay 7-8 titulaires yoo xam ne dañ leen yóbbu leen cadre Covid 19 nga am sa deuxième match yaa Guinée joxe à fond joxe lu mu mën lépp te mënul gagner Sénégal nga xam ne équipe boobu mi ngi mel ne ngay bëre rek ñi jàpp sa ñaar loxo boole la ak benn waaye muy jàpp sa tànk di luux yi di def di yëngal te mu nga fexe ba samp niil jàmbaar nga léegi loolu moo feeñ ci équipe bi parce que boo xoolee équipe bi suñu premier match bien vrai que tenir nañ Pays-Bas jusqu'à la 85e minute non 94 non 85e minute waaw ah 85 86 waaw non à 15 minutes de la fin nañ ko tenir en échec ñu jël ñaari bi bêtement sur mal prestation mal jugement du gardien Edouard Mendy parce que première sortie bi sax dafa ñëw génn hasardeusement moo tax Gakpo ñëw coupé trajectoire bi dugal bal bi et puis deuxième bi tamit da ko waroon faxas mu génn mu dugalaat ko ci biir kii bi loolu ay mauvaise appréciation la quoi te loolu manque compétition bi da koy waral doguma la waaye waxtu wi mooy waaj a jeex waaw d'accord léegi Angleterre Sénégal waaw Angleterre Sénégal mës nañoo daje musuñu daje c'est la première fois dans l'histoire kon l'histoire parce que Sénégal
mën a dem ba dugg ci dernier carré bi parce que Sénégal au fil des matchs c'est 3 matchs chaque match day gën a def performance day gën a monter en puissance. waaw Sénégal. waaw si lañ nekk. léegi Angleterre Sénégal classement bi mooy Gana Gueye rek lay génnee. dugal waaw parce que waaw mooy génne mooy maanaam Gana Gueye comme Gana Gueye bokkul waaw Nampalys Mendy moom nga mën a andi parce que même profil la te Nampalys Mendy c'est une petite taille moom il est mobile quoi dina mën a def ratissage léegi milieu bi non man tiituma Harry Kane parce que Harry Kane Kalidou Koulibaly mi ngi fa Abdou Diallo mi ngi fa te j'espère que ñoom dañ bàyyi xel Harry Kane parce que Harry Kane il est excellent dans le domaine aérien waaw moom ay traversar moom bopp bi moom dafa baax te tànk bi dafa diis waaw mais il n'est pas rapide heureusement mooy lu dimbali Sénégal ce n'est pas un attaquant très fulgurant quoi moom gaawul waaw te Koulibaly am na déplacement Abdou Diallo il est vif Phil Foden waaw Phil Foden moom Sabali gaaw na mun tànk bi diis na te il est efficace. non Phil Foden des na gaaw. parce que Sterling moo fa gaaw ak Marcus Rashford. joueur Manchester United bi ak Sterling. waaw ñaar ñoo ci gaaw mais Foden ak Jack Grealish boo xoolee ñoom dañuy déborder ci flanc yi di couper. ñoom gaawuñu parce que. léegi yow koy teg ci militaire bi parce que attaque bi moom déjà Boulaye Dia il est là-bas léegi yow li nga tegoon ngay tegaat wala da ngay changer tuuti. wax naa la ko non wax naa la ko nee naa Gana Gueye rek moom la Nampalys day ñëwaat. si day ñëw. parce que dañu soxla un milieu technique dañoo bëgg équilibrer milieu yi parce que dañuy bañ lu ñu daloon suñu premier match contre Pays-Bas dal ñu parce que boobu dañoo départ le 3 milieux récupérateurs 3 milieux terrain yoo xamante ni ils ont le même profil et en plus mooy ce joueur bi Krépin Diatta bi ñu doon footballoo ci excentré yi kooku booy xool tamit moom booy xool tamit lu gën a andi Sénégal ci gouffre bi ba mu ñëw deuxième place te Sénégal dafa war a jël pied ci poule bi moom il a joué son rôle ci domaine boobu moom Krépin Diatta parce que boo xoolee suñu premier match deuxième match dama yaakaar Aliou Cissé du ko départ loo mais ba mu ko départ loowee gis nga ba mu génnee rek la Sénégal ba mu génnee rek nga xamante ni moom dafa bëri woon tëjoon seen football Sénégal effectivement ba mu génnee rek la ibbi bunt bi affaire yi leer léegi lu ma bëgg a jeexal waaw lu ma bëgg a jeexal mooy équipe Sénégal bi équipe bu baax la parce que équipe bi ils sont physiques ils sont techniques te il projet entraîneur bi non entraîneur bi mënu ma wax ne aay na wala aayul parce que entraîneur bi tamit des fois kooku benn émission kooku après dañ ci wax benn émission kooku keroog day xojaate rek waaw parce que li muy xoj nit ci plateau kenn waxu si parce que damay bañ taamu xoj ma dara de waaw mais am gisoo ni temps yi dina mos a rey nit ci plateau man ku wax na temps ñu xoj non temps bi daf ñoo xoj non temps bi xam naa amul force quoi loxo yi amul doole bam dalee xojam bi loxo yi def oyof quoi waroon na rayee nit yi waaw kon gars yi ñu ngi leen di bëggee di leen siyaar ni ñu ubbee noonu la ñuy tëjee mooy dañuy kaf bëggee wax dëgg gi suukar ko mais bu ñuy jeexal aussi ñu bëggee nit ñi ku ko dégg muy xam ne expert la ci li muy wax xalaat am na jaar-jaar te ku ko dégg muy wax da ngay dolli. léegi tuuti laay def léegi buntu Sénégal. dafa yàqu jën sax. clé match bi baax na clé match Sénégal bi. waaw caabi ji. caabi qualification mi mooy Boulaye Dia. efficace devant les parce que Boulaye Dia c'est un excellent joueur. man damay jékki-jékki sax dégg gars yi naan Boulaye dañ ko war a teg ci banc bi dugal Bamba Dieng non parce que Boulaye Dia il fait un travail très laborieux. parce que moom man waxuma la dévier mais football la meilleure façon d'attaquer de se défendre mooy d'attaquer te Boulaye Dia day def pressing ci kaw te Sénégal bu ko joxee bal da koy téye conserver bal bi loolu mooy empêcher adversaire bi waaw ñu jouer foot bi loolu mooy comment dirais-je loolu mooy permettre adversaire bi mu bañ a ñëw ci kaw comprendre nga léegi Harry Maguire sama joueur la moom joueur Manchester United la waaw moom dafa 10 kon yaa moom Ali Maguire waaw joueur Manchester United la parce que ngay toog fii yëpp yaa moom Manchester waaw maa ko moom damaa ñëw vacances léegi Maguire boobu moom dafa 10
moom il a du mal à faire des courses moom day am problème di multiplier ay courses di def ay courses de longue distance. léegi foofu mooy clé bi. Stones Maguire ñooy comment dirais-je. ñooy buntu bi Asmara Pape Gueye. lu ma lay sant. del dugal ci intervalle yi rek li ñu manqué woon premier match. waaw ak jël bali Pathé del jël. te Pathé del dugal 25 mètres nag. waaw loolu mooy loo may kel di match bi incha allah dañuy gagné bu neexee yàlla dañuy gagné. kon jërëjëf Ndiaye Asmara ndekete kon li ñuy nekk ak moom yëpp moom ma sa sœur te xamuñu ko. moom waaye nee na mënu nga ko indi mu football Sénégal mais xam naa dafa choisir rek. kon gars ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di kontaanee ñëpp. yàlla may Sénégal ndam. amiin ku ko dégg muy wax xam ne expert la ci football. kii ku ko dégg muy wax xam ne expert la ci wàllu logique lépp lu logique rek. sport bëre maanaam loolu logique ñu daal logique rek laa wax man lu logique. wan Alice ñu ngi lay. ci jamono laa ne jamono lépp a ngi ci. waaw mais doy na jamono lépp a ngi ci. da ngay wax ñaa war a wax ci lii déedéet ci lépp laa war a wax na logique rek. wasalaam.